nag Bass Thioung dafa seet si nag jigéenam dégloo leen waay jërëjëf bi Eva li nga wax léegi lay Bass Thioung defal ñëpp barke Alaaji Malick musicien mi ku si xewle ku si ngénte wala ngay takk jabar barke Demou Mondiaye maa yóbbu nag wi nag la lay yeewal barke Seydina Mohamed baaxu gore dama ne loolu jafe na si artiste yi li may wax nëbbu ma ko Bass Thioung mi ku baax la barke Seydina Mohamed musicien mi ku si xewle ku si ngénte wala ngay takk jabar nag la lay yeewal barki Seydina Mohamed nag bi maa ko mujjee yóbbu ci Sambala yàggul Sambala géejawaay te moom lay defal ñëpp nag Bass Thioung moom lay defal ñëpp Fatou Ndiaye am nga jëkkër ju mat jëkkër ji ku baax ku gore barki Seydina Mohamed du jàpp mer pare na si boo xam ne ma pare na si barki Seydina Mohamed yàqu yaay Baba Diagne Mame Matar Mbaye Diagne mii xam naa ko bu baax du jàpp mer xolam dara néew si barki Seydina Mohamed yàlla guddal sa fan jannaar léegi nag daa seet si nag jigéenam xaritam jatu sebo foo mu wax si ñaari kàddu du ñàkk vraiment léegi nag yàq yaay Baba Diagne bisimilah da ngaa seet si sa jigéen. waaw maa ngi siyaar ñëpp xam nga di béggee ñëpp mënoon naa ne kàddu yi sax mënoon na ñàkk ndax Tické bu waxee ak ñi fi wax ñëpp Eva wax na Ala wax Sepp wax kon daa mel ni wax xajatu fi sax ñoom dañoo baax rek waaw di wax parce que ñoom ñoo ma gën balaa maa ñëw ci dara Tické li muy wax lu baax yëpp ci moom la ne yow suñu borom moo ñu boole ngay jigéen ju mun góor di ku ñeme njaboot muy Eva xam nga àddina moom baax rek am solo jatu mi tey jii ñu ñëw fii seet si ko wuy si ko jatu xeebul kenn daraam jatu bu rombee nit sax mu ñëw ba place bi ne ko dama bëgg Bass Thioung sax dalay jox nga lekk ba suur te doo ko fay mu may féete foo xamante ni mun naa ne jatu mat na ma yaay féete na ma féete sœur muy mag muy rakk yaay lépp la ma féete jëmm ji li may wax xam naa ko sama bët bu xonkee dëgg damay ñëw fii ñu toog man ak moom waxtaan te saa ñu waxtaanee man ak moom ma dellu si bu baax a baax saa ñu waxtaanee kii bu toogoon wax ci man lu naqari ma mën a am lu ma naqari sama àddina ndax kii xam na ma bu baax kii xam na li ma dund xam na li ma neex xam na li ma naqari lépp lu am sama fii kii moo ci njëkk kon nag moom bu toogee bu ñuy dund lu rafet tey daa fekk ni ku si nekk li nga jox sa morom rek ngay delloo ca morom ku bi place bu rëy jël sa photo yëpp foofu fu mu tourné gis sa photo Bass Thioung kon kii man aw ma fayam kii bu xewlee kenn waruñu fi jiitu kii bu xewlee ñu teew kii du xewle ci àddina xanaa ñu bañ fay ne rek mais sànq ñu ngi nekk ci àddina bii di dund di am jaam ak salaam fu mu ne jatu fu mu wootee bu ñu yóbbu woon fu mu munti doon ci àddina ñu ñëw fekk ko fa ndax góor dëgg ngi nii ku bëri jom a ngi nii ku rafet jikko ngi nii ku am fulla ak fayda ci boppam a ngi nii man nag samay wax ci nit sax bëriwul mais nag kii foog ma wax ci moom parce que koo xamul na nga koy def nam la dafa tax fii ku wét rek xam sa bopp maa ngi lay ñaanal ci bés bu sell bi tey loo mënoon yàlla na yokk yàlla na wërsëg bi yokk yàlla dolli sutura bi yàlla sàmm la yàlla teg la foo xamante ni waaw lu romb sa njort parce que mooy li ma wax rek yow loo am mérité nga ko yow def ko lu baax nga nit bu xewlee muy artiste sax boo xewlee ñëw ne ko Bass jëndal ma ticket mu jëndal la ticket ndax man li may wax xam naa ko bu baax dama koy ñaanal tawfiix daal wax ji sax mënuma ko man mënuma sax ci mbooloo di wax Sepp àdduna boo bonee di wan nit ñi da nga baax boo wéetee da nga xam ne ko bon nga fii jarul kenn di juger kenn ku nekk boo wéetee xam nga sa bopp fii ku def lu bon yàlla won la ko ku def lu baax yàlla yokku la jarul kenn di mere kenn jarul kenn sa di expliquer man jarul kenn taxaw sa naan Bass ku baax la jaru ko xamul ndax sama yaay xam na ne ku baax laa te ñaanam sàkku naa ko liggéey na sama kër baay demal naa ko marché nduggal naa ko raxasal naa ko ndab sonn naa ci moo tax tey maa ngi gis macha allah bu kenn taxaw sax ay Bass lii wala Bass laa loolu laa wax ñu may àndal ñëpp bu dara xew ci man comme ñu génn fii ku ne am nga ku la waxal ñuy génn di wax ci man mënoon naa koo xamante ne day toog fekke te du waxantu te day wax lépp ci yoon mais santuma kenn sama jëmm ji képp ku ma jege ñuy wax ci man lu ñaaw yàlla nga xut am xolu muñ boo ko géré bu kenn toog di expliquer dara li ma mooy li sama àddina li sama kanam
yàlla nañu yàlla dool sutura nit sax boo doon naan sàngara ñaan nga yàlla xëy baax ndax fii àdduna kenn xamul kuy baax ak ki bon nit a ngi naan nit di dem juma yàlla ne kii moo baax kon nag dañuy ñaan yàlla boole xol yi yàlla rafetal lépp en tout cas man moom sama jëmm ji kenn du ma mës a dégg ma toog sama baat bi génn lu ñaaw di ko jëmale ci nit muy góor muy jigéen waaye nag man gënuma fi kenn ba kenn warul wax ci man gënuma fi kenn ba waruma kii am na ñu fi nekk si àdduna lu ñu daj dajuñu ko lu ñu dégg dégguñu ko kon nag mooy li ma wax rek lañ yàlla dooli sutura ñuy mën suñuy nit di fonk suñuy nit yàlla dañu may xolu muñ yàlla nag dafa leen yéen ñëpp jaamaa bés bi ku si nekk ñun ñëpp laa wax yàlla ñu yàlla yokk Tické mii nit ku baax la nit ku baax la nit ku baax la yow loo déggul ci réew mi amul te tey nga gën a baax lambi wax lambi noppee ko daan yàlla na la yàlla defal jàmm Eva ngi nii nit ku baax nit ku am jom xam man la laay gën a fonkee nit mooy sa yaay taxaw gërëm la xam nga la laay xeebe nit sa yaay taxaw xas la kii dama taxaw yaayam gërëm ko wax ci moom kàddu yu doy waar bay tur xéwal kon nag yow yal na la yàlla defal jàmm ndax àdduna baax rek am solo Tické yow it tawféex samay xarit yi ma àndal nag Alaaji Faye ngi nii Coor Zef gaa yëpp a ngi nii yeneen gaa yi sax mooy loolu Ousin tamit di wax ci man moom yàlla bu mu ñuy boole du tey jamono casino loolu yàgg na yàlla dafa la jàmm tey nag bés bu ñu fii ni mooy bésu appel bi dañuy ñaan yàlla jatu mi yàlla defal ko jàmm jatoo ñu yëkkati ñun ñëpp li ma doon wax dama ko doon wax parce que Tické ku baax la Eva ku baax la te ñun ñu leen la jatu yàlla sàmm la yàlla dolli la sutura kii ku ma mere ci moom loo ma mere doyul ndax dama ko bëgg yàlla moo ñu boole ku ma xool ci moom tamit mere ma moo ma gënal ñëpp ndax maa ko gënal ñëpp lu ma nekk mu nekk ci lii du ma ko sax def man mënu ma sax toog di expliquer lu bëri mais maanaam nit ku nekk bësam rek la am barki Demba Ndiaye sama bés bi dafa ñëw bàyyi léppam la bàyyi woo ma ñu toog lan moo war a def lan lii nga war a def nii nga war a def mu ngi nii toog amul lu ko ci ump te mu ñëwaat yeewu def ci lu mu mën ak lu mu mënul mu ngi nii toog kon nag moom du am bësam ma toog waaw kon nag dañuy ñaan yàlla defal ñu jàmm doolu ñu sutura yàlla sàmmuñu ñun ñëpp waaw lii rek xam nga mënul ñaax loo ci def ci bés bi seet naa li ma am loo def ci bésam bi yàlla na la ko yàlla fay te dina yokk ala tey ji soxla boo ko amee sax mu jaaxla demal xuntu ba lu garaaw laa lay wax soxla boo ko amee mu jaaxal la nga am lu la metti nga am loo soxla mu jaaxal la dëgg yootal nank dem almadi xuntu ba nga wàcc ci suuf loo fa ñaan yàlla dogal ko man li ma dund laa lay wax li ma gis te man xam naa ci dara voilà ku fa dem ñaan ci jarul kenn lekk sa dërëm loo am luy soxla boo fa wàccee ñaan ak loo munti doon nga ñaan fa dem siège bi toog sa aajo faju kon nag bés bi du bés bu ndaw dañuy ñaan yàlla di ko fekkee te su waaye dafit doo ko ñàkk waaw kontaan naa jërë ngeen jëf jatu yàlla na la yàlla defal jàmm waaw doxalal di sant nag sama soxna si bu baax a baax waaw madame Diagne ma ne li ma waxoon sànq rek sama devise Fatou Ndiaye yàlla na gudd fan ku ne amin jërë ngeen jëf waay góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.